mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. bu mu yàggul tur bi ak sant bi. Soxna Touré aji Soxna Touré laa tudd. Soxna Aji Touré ñu ngi lay saat baax di jaajëfal ñu fekk li fii ci waañ wi nga xam ni day mel ni ni ñu ko mën a waxee famille Ndiayeen ñoo fi nekk dajaloo. bis bu ne taxawee ñu gis nga bokk ci jëwriñ waañ lan nga mën a leeral ci ndaje mi ngeen ndaje. lu jiitu ñu ñëw ci waañ wi lan moo sabab ndaje mi. ndaje mi moom li ko sabab maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen fayub nuyoo bu baax a baax nag te di leen sant bu baax te di leen gërëm ndaje mi nag li ko sabab mooy famille Ndiayeen Tund sunu maam yi nga xam ne ñoo fi jëkkoon ñoom ñoo ko jëkke woon ca dëkk bu ñuy wax Ndiayeen Tund booba léegi yaakaar naa leem ëpp na fanweeri at ñun waan ko fa def booba jamono yooyu bañ ko fa daan def dañu daan soq di wal ci gën di wari ay fas bu ñuy ñëw ak di ñibbi di ko jàng ba yàlla dogalee ñu toxu si Touba gi itam ba tey bàyyiwuñ ko ca loola lañ nekk. loolu mën a leeral ci bi nga xam ne yàlla dogal na mi nga door ci loo fàttali ko gannaaw mag nga te ne ci daara ji loo mën a fàttali ci nu mu dooree daal ba tey ngeen koy doxalee. ca na mu dooree dañoo mag ñooñee dañ daan def ay dayra di daje ca pénc ma di tàngal seen i café di naan di def seen bële ñu formé ci ak màggalit
góor gu ñu naan góor gi Matar Fat Sele ak ku ñuy wax sëñ Mbay Ndiaye sëñ Aale Ndiaye ak sëñ moo jéen tund yi daal ñu daan tàngal café di naan ba yàlla dogal ñu formé ci seen daayira boobee bañ ko fa dee def ba yàlla dogal ñu ñibbi si Touba gi itam ba tey daayira booba bàyyiwuñ ko moom lañ nekk ñooy seeni doom des fi yor ko di ko yeggale ci li ma ci xam waaw di ko def daan ko yóbbu kër sëñ Abdou Khadir di ko siyaare ji daan nañ ko def it jàngi guddi bu bët setee ñu dem kër sëñ Abdou Khadir siyaare ji ba biñ ko jëkkee yóbbu kër sëñ Abdou Khadir bañ demee sëñ bi dana leen lii ngeen def de moom lu baax la man de wax dëgg yàlla lii moom ànd na ko defee nii ci bëccëg gi jàng ko jàngi guddi su bët setee danañ dem siyaare ji Sëriñ Saaliwu wax dëgg yàlla muy mbooloo moo xam ne mbooloo mu takku lañ di mbooloo mu boole seen bopp di famille boo xam ne famille bu baax lañ itam ci mag ñi ba ci gone tey yii ak góor ñi ak jigéen ñi ñëpp a ànd kenn du ci mer kenn du ci werante kenn du ci xuloo ñëpp nii rek lañ mel te nag danoo bëgg itam di ñaan yàlla mbooloo mi gën a yokku gën a takku ndax defe naa ne suñu daayira bii mboolem famille boo gis tey ci famille bii la ci màggal boo gis ci màggal gi la juddoo ndax ñu bari moom ñun la ñuy roy. mën ko tëjee daara. wala ndajem famille. ndajem famille. waaw ndajem famille la. mën nañu wax daal mboolem ko sant Ndiaye. ku sant Ndiaye. ca bëgg cee bokk. yaa ngi fii. man naa ne nag daayira yu baree bari ci ñun ñii la ñuy roy. ndax suñ famille bii màggal gi lee mu am ñeent fukki at ndax at ma ko jëkkee màggali njëyeen tund sama doom ji ma doon boot kon xam nga ne màggal gi yàgg naa dox te am na solo nuy sant nag gone yu góor yii ak jeeg ji ak mag ñi nga xamante ne ñoo yor daayira bi nu topp ci ñoom di suñuy kilifa di leen ñaanal jàmm yàlla yàggal leen fi te guddal seeni fan wéral seeni cër. jërëjëf kon. bisimilah sëñ bi ñu ngi lay saar baax di naan suñu kàddu fekk la jàmm di la baal nga nuyoo bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziara di ziara ñëpp bàyyiwoon kan di jiite ziar beeg nuyoo bi xalifatul am li taifatul mudriya Serigne Mountakha Bachir di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba lim naal ci yoonu maamu wi sama borom may ko kàttan ak man-man bam defe ko nu kawe njortu waaye rek di ziare xalifa njeentu nu Baye Moussa Ndiaye ci Daaru Muxti di ko ñaanal moom itam ak mboolem ñu topp ci ñoom ñëpp. barakala sëñ bi nuyoo bi am na solo te mattale na waaye day mel ni nin ko dooroon dañ soo ba tey rek day mel ni yow yaay secrétaire général la wax secrétaire yaa naa boo ko waxee di nga tudd xaalis ndax suñu laaj bu njëkk mooy su fekkee mën nga la ban bilan la famille Ndiaye defaguñ ci li nga xam ne mooy ci programme bi ni muy defee. waaw comme noonu nga ko waxee rek am na solo trop danaa ci sawar a tontu ndax mu mel ne bilan bi nga xamante ne si moom lañ financé moom lañ am mi ngi nekk 1,581,000 quelques mille mooy bilan bi nga xamante ne si waa famille Ndiéyène Tund am nañ ko ci màggal gi te lépp it dañ koy jëlaat delluwaat ko ci biir màggal gi waaw. barakala loolu am na solo day mel ni famille Ndiéyène Tund loo am solo la def mais ci financement bi ndax ci ay at ngeen ko waaj wala c'est la première fois ngeen defee ko fii ci Touba wala yéen jox ngeen ko njëkk di def ba tey ba nga leeru ci tuuti. waaw màggal gi nag yàgg nañ ko def ay ati at waaw waaye nag mu mel ne fii ci Touba rek lañ koy defee chaque année it day am financement bi it maanaam 2022 bee ñu génn 2021 bee ñu génn defoon nañ ci màggal bu jàllee dañuy continuer waat at mi nga xamante ni ci lañ nekk laaj suñuy cotisation pour màggal gi ñu dëgmal buñ ca àggee liñ soxla lépp ñu mën ko ci am. barakala am na solo waaye ni ñu ko waxee rek day mel ni gis nañ sunu maam mel ni yëf yi mu dooree def na 40 ans ni mu ko waxee. macha allah di ñaan saa bu def ci tawfiix waaye day mel ni kon suñuy bàyyi ñoo fi ne ak suñu maam bi ko doxal ba yàlla dogal mi dof ak seen tey ban appel nga laas ñi nga xam ne yow ñi nga tolloo sans rançon dafa ñëw fi ngeen toll ni ngeen di doxalee liggéey bi ak appel. waaw laaj nga lu am solo loo xam ne dana soxal mboolem koo xamante ne si rek askanoo nga ci Ndiéyène Tund te nekk ndaw ak foo mën a nekk ci diwaanu Touba moo xam nga ne ci biir dëkk bi moo xam nga nekk ci bitib dëkk bi ndax mu mel ne comme ni nga. bismillaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet Xidma TV yi ni saar baax di leen jaajëfal di ñaan sunu kat fekk leen jàmm barke suñu Tuubaa xasida yi di suwaat baax di saar Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàggal te wéral ko te kattan ko barke suñu Tuubaa xasida yi dégg naa ñaan sëñ am lu suñ Mudu Musaa xalima sooraan fa lamp ba mi sa borom yàggal te wéral ko te kattanal ko barke suñu Tuubaa
di saare képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Xidma TV di saare baax di jaajëfal di mel ñoo ngi fii ci Daaru Xuddus ni nga ko waxee rek ci Njaayeen Tund ci màggal gu am solo gi nga xam ne ñi ngi ko def ci ni nga ko mën a waxee ci seeni maam ba tey ñu koy doxal mel ñi ngi taxaw ku wax Serigne Fallou Ndiaye dañu ko bàyyi mu nuyoo Serigne Makhtar Ndiaye incha allah rabbi mu nuyoo ndegam ni nga xam ne sabar ñu doog a ñëw ci kaddu gi ndi xam ne yàlla bisimilah si Makhtar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi nuyu mbooleem famille Njaayeen Tund gépp di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal sama sang bu baax ba Cheikh Moustapha ibni Cheikh Abdoul Khadir suñu borom yàggal ko fi lool barke Cheikhul Khadim kon ñu yemale foofu nuyoo bi. Barakallah Cheikh Makhtar am na solo waaye tamit mbir boo bala nga ca tabbi da ngay départ ba fa mu démarré fa mu fondation bi ngay leeral ci bu baax a baax ci ndum juddoo wala naka ngeen ñëwee fekk ci yëf yi ndax day mel ni ni nga sama maam leer léegi day mel ni lu cosaana la waaye yéen fi ngeen dabee liggéey bi rek fi nga mën a leeral léegi ñu wax fi ngeen fekk liggéey bi ak fu ngeen ko fas yéene yóbbu bu laaj njëkk yi. waaw sëñ bi ñu dellu si waat rek ci famille Njaayeen Tund bi fi ko seen maam yi bàyyi woon yàgg na mi ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom yooyu booba ba léegi nag ñu ngi koy defee fi ñu waxee Kër Baay Lamp Ndiaye yàlla dogal mbooloo mi tamit takkuwaay boo xam ne si ne mujj na yàgg xajatuñ foofu ñu ñëw fii ci nga xam ne si ne mooy biir Daaru Xudoos ñuy wax quartier bëgg baax ciy dox. Barakallah am na solo waaye day mel ni damay taxawluwaat ci laaj boobu rek fi tey ngeen ñëw fa seen yor liggéey bi di ko doxal ba yéen seen doom jot ci ak seen i sët nu ngeen ko organisé ba ndaw ñi ni ko seen mel ne fi ne ay ndaw rek ñoo ko ŋànk loolu la bëgg nga leeru ci tuuti rek. waaw loolu lu neex la lu ma neex a laaj la tamit ndax lu ma xam la ndax mën naa ne depuis ba mu tàmbalee ba léegi maa ngi ci di ci dox di ci wax waaye boobu ba léegi dafa mel ne suñu borom dimbali nañu ci maam ya lañ doon dox ak lañ doon jëf dafa mel ne dara loo xam ne si ne manqué gun na ci gisuñu ko nagam nag duñ xañ ne dañ mën a egg ca ñoom waaye nag dañ ne maanaam nit ki boo bëggee egg ca moom fam jaaroon da nga fay jaar boo fa eggul tamit da nga ko jege loolee nag nuru na ne askan wi ak mbooloo mi ak xale yi mel nañ ne foofa teg nañ ci seen tànk ndax amul kenn koo xam ne si ne tey wax nga ko dara mu metti lu ko lu dut day wane ne maanaam jëf yooyu nga fa war a jëf moom moo ko war a jëf ñu nangu lool te xam it liñ bëgg ndax mbir boo ko bëggee gën koo bëgg sa morom yaakaar naa ne échec du ci am boobu ba léegi ñu ngi koy def échec musu cee am te yaakaar naa ne tamit benn échec du ci mën a am nun daal suñu xol sedd na ci xale yi ndax xale yi yoon wii nu jaar ndax mënoon nañoo mel neneen waaye nag mënuñu ko ndax li tax mënuñu ko mooy sin mag ñi ñooñee dañoo tegoo woon ci siraatal mustaqim gëm ne maanaam diine mooy diine gëmit ne maanaam lislaam lu ci waaye amul ci lislaam amoo ci lenn bañ tàggat ci ñooña bañ topp ci ñooña kon ku ci teggi rek teggi nga yoon woo xam ne si ne yow xamoo fu mu jëm te loolu nday bokk baay deret ji benn la amul xeej ji amul seen ba tax na xam nañ ci lu bëree bëri loo xam ne si ne depuis ba ñuy siyaare ji Cheikh Abdoul Ahad ba mu fi dañoo màggal ba ca heure yi ñu ne nañ leen dajale jaar ci tali bi dox ba egg kër Sëñ Abdoul Ahad ba bañ egsee ñu yëglu na waa Njaayeen Tund la mu ne loolu tuwaar fakal la léegi daal ñuy dalal bi ñu dalalee wax ñu la ni wax yëkkati keesuk ataaya jox ñu ne bu ngeen demee ni ngeen ko barkeeloo biñ ñu bisee tamit ñu séddale defa noonu ba yàlla dogalee suñu borom jëlee fa Sëñ Abdoul Ahad ñu ñëw ci Cheikh Abdoul Khadir biñ ko laajee biñ màggalee ba ci guddi ba ca heure booba ñu ko defe woon ñu dem bi ñu àggee ci tali bi tamit egg dox ek ba ca kër Sëñ Abdoul Khadir ñi ngi ko fekk ci saal ba yaakaar naa noonu ñoo ko njëkk a daloo muy saal boobu ci ron Dakar gi boo duggee boo rombee Dakar gi biñu eggee Sëñ Abdoul Khadir dañoo dalal daan ne tubaar fakal ñu ne ko waa Njaayeen Tund day ñoo fi ñëw di ziyaare si ab famille la boo xam ne kenn raxu leen mu ne lii day maa ngi ci biir bokk naa ci de maa ngi ci seen biir waaye nag lii day dana dem ba jëmmi jamono ñëpp dina leen ci roy loola yaakaar naa ne kon ñu bari roy nañu ci mu yëkkati keesu tan dana yoon sax na ngeen yendu mag ñi daal di koy ñaan njëkk na ko nun da Mbàkke dañoo bëggoon rek nga yeew mu ne yendu leen ñu daal di yëkkati keesu tàndarma jox ñu ne bu ngeen demee ni ngeen ko séddale ñu wëlbatikuwaat ñëwaat ci Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne mooy borom jamono biñ fa demee ziare ji ko mooy itam comme nañ ziare woon foofu sunu cosaan gële ñu andi ñaar fukki saakuy sëb yoo xam ne si ne dañ koo boros ñu ànd ak moom ak la nga xam ne si ne moom la ñu ziare sëñ bi biñu egsee wàcce ko sëñ Saliou ci boppam moo wax ne sëm ñi bu leen ko dugal nañ ko teg foofu dama ko yóbbu ci sama daara ya muy loo xam ne si ne lu taw féexale moom itam ñaanal ñu ca ñaan goo xam ne si ne booba ba léegi wax dëgg yàlla ñoo ngi ci gis lu taw féexe ndax ñooñu ñëpp jaar nañ ci te ci sama kanam la kon loolu li ma ciy wax it lu leer nañ la loo xam ne si ne ku ko dégg ci mag ñit xam ne nii ma ko waxee dara du ci dañ kon
kon kay nag li ñuy def nag mooy nun war nañu yoon wi waruñoo am lenn lu ñu ci jaaxal war nañoo gën a booloo takku nekk benn li ma ci gën a neex nag mooy famille bi kenn musu ñoo am problème mu police wala gendarmerie wala ko ci sàcc wala ko ci naan wala ko ci mandi musu cee am kon loolu seera fot kon loolu lu jafe ci Ndiayène Tund billaahi wallaahi al-asiimi laa wax amut xale yi xamuñu loolu lu dul jàng yam fan war a yam luñ war a wax ko luñ war a wax loola pare nañ ca kon loolu mbégte la ci nun ndax jamono ji ku am lu mel noonu rek da ngaa war a ànd ak sant ak mbégte kon nag loolu am na ci solo loolu nag amul leen luñ ci dolli waaye fi ñu ci dolli mooy maanaam fi jamono toll mu mel ne déguisement yi ak carte membre ba ci suñu maam bu ñu ko dox boo amutoon léegi ki kan moo ko xalaat ci xale yi ba indi ko fi pour mu gën a mën a dox ndax tolluwaay jamono la xalaat bi ku ñu wax Serigne Gora Ndiaye moom jiite woon na moo njëkkoon a jiite ak man mi wax ak Cheikh Abdoulaat ak Moustapha Niang mi ak Serigne Bassirou ñoo ci xalaatoon ne kat ginnaaw lii il faut ñu wut ay carte membre ba mën a boole mbooloo mi ñu lëkkaloo ñu xam ne kenn ku nekk tey carte membre bi moo lay wane ne lii ci nga bokk xañ na ne ñun ñëpp ci lañ bokk waaye da koy gën a firndeel ndax tey ji koo ci tëkkalu rek day jàpp ne da nga koo xeeb wala koo ci joxul baax day jàpp ne da nga koo xeeb te ñun bëgguñu kenn ko xeeb sa morom ndax tey ji bu ma gisoon tey koo xam ne si ne xale la te yorut attanama tekki sama bopp jox ko ngir mu gën a bokk te xam liñ bokk nun foofu la ñuy dundee. ndax parce que da ngeen koo defar ci xaalis di ko joxe wala ku bëgg am dañuy dagg. dañ koo defar ci xaalis bi di ko joxe buñ xasee laaj li ñuy laaj am na famille boo xam ne boo leen laajee yenn laaj yi mën nañoo sonn mën nañoo tàyyeel buñ xasee li ñuy laaj ba laaj ko ba pare lépp ci lañ koy feree joxe leen ko pour ñu mën a dikk même ku amul tamit danañ xool ci seen biir sax ak yére ko pour mu ñëw wane na maam joxe na te fekk joxewul ndax loolu la mbooloo muy dund. barakalaa kaddu gu mujj gi appel booy lancé ci ndaw ñi nga xam ni. yaa ngi ñoom ñoo bokk génération fas yéene ko doxal ba àgg seen i sët muy law ba li ma leen di lancé mooy nun war na noo sant yàlla bu baax a baax ci nii nuy doxee ndax nii nuy doxee jafe na ci pour mbooloo mu mel nii. ndax mbooloo moo xam ne si ay xale yu ndaw lañ xam àdduna fi mu toll ak ni mu méttee ak kenn ku nekk ngay duggante koo xam ne si ne jubul wala na nga bëgg melu ni yow dara mënu la jaa sensé kon loola nun ci gën a góorgóorlu lëkkaloo ba liñ bëgg kenn bañu ko yàqal ci lenn te loolu mooy nekk man loolu laa lancé maanaam ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci biir famille bi di ay xale yu ndaw te loolu man yàlla dogal na ne sama kàddu gi li muy néew xale yi lu ma ci wax rek day mel ne loolu la yàkkamte woon maa ngi sant bu baax a baax nag. barakala jërëjëf kon suñu xaar bi ñoo ko dégg noonu dañ naan saabu dafa leen tawfiq ak taysiir barkeb suñu taaw aaxiri daxwaana alhamdulilah jërë ngeen jëf. Ndeye Ndiaye la ñu di ko wax Ndeye Gora. solo Ndeye ñu mel ni ñu ngi fii ci ndaje mi nga xam ne mën nañu ko wax ndajem famille Ndiayène ñu gis sunu maam li mu wax ci génération bi nga xam ne ñoo jiitoon ngànk liggéey bi nga xam ne mooy famille Ndiayène. waa asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. di balu ñëpp aax tey kontaan bu baax nag ci lii ngeen seen taxawaay macha allah liggéey bi nag ñu ngi ko fekk ci suñuy baay suñuy baay jébbalaat ko suñuy mag ñoo jébbalaat ko suñuy rak ñoo fas yéene ci ànd ak ñoom fas yéene topp temps su comme ça ni ko suñu baay daan doxalee rek ñu fas yéene topp ci seen i tànk fas yéene koo doxale noonu wala nu ko raw waaw te ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla nañ ci yàlla jàppale daal. ñu profité rek ñu mel ne da laa gis ci waañu ngay dem ak dikk mel ni jëriñ nga ci waañu nu ngeen waajee waañu ak ay Ndiayène ko leen toggal tamit yan matuwaay nga mën a jël ba macha allah daal. waaw waañu moom fi dool moom ñu ngi ci ndaxte man gone yi maay seen président te wax dëgg yàlla boobu ba nëgëni macha allah dara ñaawut te yàlla bu dara ñaaw ndax boobu ba nëgëni daanaka am na ñoo xam ne si ne ñoo ma ci mag fuuf waaye xeebuñu ma wax dëgg yàlla lépp loo xam ne si ne daal warloon nañ ko man yëpp ñu ngi koy doxal te loo xam ne si ne mooy warloon naa ko ceeg ñoom it wax dëgg boobu ba nëgëni ñu ngi ci macha allah te dara ñaawut ñu ngi ñaan yàlla mu gën a rafet te ne mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.